fa man lam yakun dahana bii daa tamassukin képp ku jàpp ci alquran sëñ Tuubaa nee na faqad xaadahu iblis man lam yazal xibba ka ko wammat mooy iblis te defe naa alquran moom yàlla fay nañ sëñ Tuubaa gis na naafile yi nga gis parce que gars yi waroon nañ cee roy dingatkat yi dinu compte alquran bi ñëpp ko bokk de jumaa yi murid doo tàkk dégg ndaw ñu taxaw kamil ba alif lam mim ni jënd ci wanaay njàngin wu sell njàngin wu neex njàngin woo xam ne ki koy jàng da ngay xam wattu gi ko wattu ak teg gi ñim ci booleeg yar bi léegi sax yaatu na ba ci ëtti murid yi bare kamil ba la ñu jàng ñii ma gis ñu tiim kamil tiim ko ba noppi fala amuran nan yughayyiranna xalqa yow nga xam ne wax ko rek fala amiri lu leen ñu wax maa ngi leen koy tiim la bëgg a waare def fatwa yoo xam ne lii tiim ko ba noppi liir ko tël kon yàlla fay na ko ci alquran defe naa it musaabaqa quran yi am gis nga li ko ci yàlla fay defe naa it li am ci daara boo doon wër Tuuba nga xam ne mënoo koo lim mënoo ko wàññi loolu wane na ci yittewoo gi yittewoo alquran ak ni mu ko def bokk na ci it noonu mu ko defee muy laltaayu xam-xam ci bépp mbir ba muy jaayanteeg boromam alquran la jël uahidullah ala aqdil kitab bi xidmatin lil Mustafa babi sawab doxala lii an ihtisaban bil kitab wa bil hadith al Mustafa huwa sawab mbokk yi Sëñ Tuubaa leer mbir man de mosuma gis ku leeree ci nii moo tax léegi-léegi da ngay dégg ñuy teg tuuma da nga naan keneen la ñuy wax ay du daal mii man ban nattuwaay la nit mën a natte sëñ bi ci gan fànn boo mënee waxee accam aci askay rek askay gi yëm bu fekkee gëstu nga ko dëgg-dëgg ba xam natt ko ci tab natt ko ci xam-xam natt ko ci lépp xool kàngam yim tàggat sóob leen ci yoonu xam-xam nañ mel tey jii heure yi ma la doon wax muy wéy xoolal ci yoon wi ba léegi ni ci xam-xam tasaaroo yoonu murit bi sëñ Fallu defaree jumaa ji rek ab jàngukaay sëñ Tuubaa daa bokk ci li mu daan ñaan ngir bëgg ko Daarul Maarif tey bari na kàngam yu bari ci yoon yi foofu leen jàng ci suñu as ci Daarul Maarif te xoolal ba muy ñaan boromam ak tey fi jamono toll bil Mustafa lii banal qudusu madrasatan bi hay yadulul ada wal jahlu wal kabat tey xoolal université 37 milliards ban comité moo taxawal lu toll noonu pour l'islam te amul benn aide extérieure taalibe yi rek ñoo boole seen lañ am njabootu Sëñ Tuubaa gi lañ am lañ man ba taxawalal Sëriñ Tuubaa jàngukaay bu toll nii nga xam ne ba muy ñaan boromam ne yàlla dafa dara nga xam ne ci la njàqare ak tiitaange yi ñëpp lañ te tey jii dem na ba am reconnaissance boo xam ne ci adduna bi la muy tegtale mooy fi jàng xam-xam toll. boo xoolee tey jotaay yii wax ngeen ko fii léegi ci xànd xoolee ci koor gi xoolee ci muqaddamatul xidma xoolee ci alwafa xoolee ci feneen ñaata thèmes yu wuute yoo xam ne ay mawdu thématique yoo xam ne bu ci nekk loo ci bëgg a dégg diiran weeru koor yi borom ñu xam-xam di ko jàngale di ko bind di ko tasaare nga xam ne dee su jëggal ni xam-xam ci biir yoon wi ndax loolu mu ci jàngale te sew-sew yi nekk ci biir li taxit mooy dafa am leneen nag lu ci xew li Sëñ Tuubaa naan maa salaami li yaquudu mufhimat dawil xila wa nuqli xaqat ahaba yàlla daf may wommatal kuy wedem loo ñiy weddi waxtu wu ne yàlla indi Sëñ Tuubaa lu mel noonu waaye leeru xel gi ngay amit ci maanaam dégg boobu nim la koy jàngale moo tax boo demee ci biir ay muallafaatam day digal jeunesse bi digal ndaw ñi yaa masara shubaani in xiftum xajal fa xaddimu taalluman ala al-amal yéen ndaw ñi boo leen bañee gàcce gaar leen da ngeen jiital xam-xam bala ngeen a jëf waaye bu lay jiital xam-xam boobu xam-xam ak ay suñu yële lay njëkk a jàngaloo ndax dafa bokk ci manhaj tarbiya bi ci Sëñ Tuubaa doon yare mooy yare ci sunna ila llahi bil qur'ani wa sunnati allati adni saraftul kulla wal xalbu xash wala sunni la yaa ayyuha sibyan la tashghalu an il huda
wa bil ulumi ishtaghilu fashtagilu bil hifzi wa tilawa wajtanibu majalis as-saqawa. mbokk yi nañ jël loolu dafa mel dafa ay ndox yi yaa ayyuha sibyaan la tastagilu bu leen soxlawoo anil huda lu dul ak jub fu ñuy jëlee ak jub fashtagilu bil hifzi wa tilawa. jub gi kenn la koy may na ngeen yittewoo xam-xam wa bil ulumi ishtaghilu boo leen sàkk jee xam-xam ngeen jéem a jàngi alquran ak di liir boo amee alquran dama noppi jël xam-xam ba noppi da koy sàmm wajtanibu majalis shaqawa milieu de fréquentation yi sëñ Tuba dala ci orienté majalis shaqawa nag du bitigu Moodo palaasu Cheikh ak ba ci internet bi groupe WhatsApp yi majalis shaqawa di ci am te am na groupe boo xam ne jëw wax lu ñaaw xool loo wër te xool wax ay bi nit moo ca nekk majalis shaqawa la saa yoo ca bindoo bind nga ci majalis shaqawa saa yoo ca abonné rek yaa ngi ci majalis shaqawa ndax doo ci dolli ko ci diine doo ci dolli ko ci àdduna yàqu der ak waxante lu ñaaw képp rek jotaay boobu Sëñ Tuba da koy tere ci ndaw li bëgg a am xam-xam ak jaar ci yoon. Sëñ Tuba da ne boo bëggee egg bul ànd ak ñett sa safahin aw raxabin aw xasab ku dof mooy ku bëgg a tàbbi àjjana te du jaam yàlla. Sëñ Tuba ne dofa moom sa fi xaman yatlubu jannata bila ibadatin fa innahu lan yaqbala wala borom mu kañaan ku añaan ndax ku iñaan Sëñ Tuba ne du jariñoo sax njariñul ku mbokk ak jamono ku añaan wala xiyaasu billah ndax iñaan dafa tardé dafa bàyyi ba dogal wëy iñaan doo lañ xam nga ki yàlla bind rafetal ba ko noppi boo ko iñaanee mënut a ñaaw judd na ba noppi rafet na ba noppi léegi ki yàlla jox na ko yàlla may te dëkku na sax loolu am na ba noppi te ku iñaan ñett si mandarga la borom xam-xam yoo xam ne moom lay am wala gisee da lay tax boo ko wane ginnaaw mu xas la bala musiba dalee mën a ndox bari na ku lay tàpp façon da laa gis boo koy wan ginnaaw mu ne saway day soobe bu déggee ci yow benn problème li muy dëkkal mooy xamoon naa man saa yi dama ko xam moo tax ma teeyoon ci moom xamoo ci moom dara añaan rek démb fan ban dëkk laa waxtaan dëkk bi am na fu ma waxtaan ki may gunge di ma jëmal ci kër gi ñi ànd mu jékki-jékki dama man defoon naa dañoo waxoon da ngaa feebar yaa ngi ànd ak ma yaa ngi ma gis di dox lu naa man dañoo wax man war naa feebar wala mu def la fa yema moom dox ma ne ko bàyyi leen kan ma ne ko bàyyi leen kan ko wax fii ki nga wax kay yow ginnaaw jokkoo nga man ne ko gànna gis naa ko loo ma ci wax man kenn mënu ko loolu rek nga ma yéene waaye dara dëgg waxi dox jooju nit koo àndal ngay jëm nga naan ko ma naan fu naa gànna def na carte générale dafa naan ko yooyu yëpp dara tudd day am ñoo xam ne seen mbir noonu la moo tax ku añaan du doonu sang bul ànd ak it koo xam ne xëy même rek lay am koo xam ne adduna rek fi ne am na ko boo toogee ci jotaay ba ba ngeen di tàggoo doo dégg yàlla doo dégg luy tax nga topp sa diine doo dégg lu la yitte woo xam-xam adduna rek Sëñ Tuba nee na kuy dem bul ànd ak moom Sëñ Tuba nee na maa ngi dégg génn que lépp ndaw lu bëgg a yàgg na ngay ànd ak ku lay doolu sa diine wala muy dooleel xel booy ànd rek da nga fekk tànneef yi nga ànd ak ñoom ida kunta fi qawmin fa sahib xiyaaruhum wala sahibul arda fa tarda maharat boo fekkee ko alku nga ànd ak moom da ngay alku nim alko xoolate ci xam-xam yi Sëñ Tuba yar seen bakki bu so radiyallahu taala ilmul falak kat moo ci seen bakki tey jii mboolem ñuy wax ci weer week wax ci heure beeg lépp seen mbakki bi muy jàngale loolu ak bi muy wax xutu di fi mu aw science ak siegul ko te seen mbakki jàngale loolu te seen mbakki bu sa jàngalee loolu yar na ci nit ñi xamal leen ko ba mën càtte sànn noonu la fànn yëpp demee pour noonu ak yu bëree bëri yoo xam ne mag ñi Sëñ Tuba doon yar di leen tàggat jaarale leen kon cours bii di ñëw ay jàmbaare gi say borom xool ay doctorat ay ñam nangam al azhar yu yaa ngi tey ci benn gox la amoon tey defe na dem na ci mboolem doone sax ci aqalim yi fi nekk waaye bal da ngay wax ne nekk ci mboolem xaaral al azhar ñaata nit la ñuy produit ci xam-xam di leen yar di leen jàngal te bu dëkk loolu amu ko kon xam-xam a ngi dox ci yoon wi ñooñu xam-xam dañoo war a dooleel nag ñooñu xam-xam ndax da ngay jàng ba am xam-xam ba noppi ñëw na tàmbali ak zéro war nañ leen a gën a soutenir
taxawu leen jàppale leen ndax ñoom li ñu yor buñ ko yullee ci ndaw ñi jaaxle doom nit bu xamul dara